ci turam laay wax moom sëñ Ababacar waxee bu temps may woon moom mooy jël par man li ma bëgg a leeral rek te moom waxtaan ci démb waxtaan ci fan yëpp mooy que ni Sénégal faut ñu comprendre benn mbir dañoo am système boo xam ne nasaraan si ñoo ko fi bàyyi bi ñuy dem 1960 am système boo xam ne sunu mag yu baax ni ñoo ko comme ni mu ko waxee ba samp daal Sénégalais yi téeméer boo ñu ne juróom-ñeent ak juróom ay jullit lañu seeni doom bu ñuy jàng téeméer boo ñu juróom-ñeent fukk ak juróom boobu yoon ñooy ay jullit ci école nasaraan ba la ñuy jàng loolu mooy si bon Sénégal réew mi buñ bëggee mu baax penc mi baax li ñu naqare ci réew mi yëpp ñu saafara ko dañuy def li nga xam ne moom lañ war a def ñun en tant que ay jullit mun ñu nekk ay jullit li ëpp ci ñun suñuy doom ñu leen di jàngale ci école Jules Ferry Jules Ferry di franc-maçon boo xam ne ñëpp xam nañ ko ca France mu tënk école am ca France tuddee ko loi Jules Ferry la sukkandiku muy laïcité ne bu kenn gëm dara ku bëgg a nekk góor jigéen nekkal góor jigéen ku bëgg a def safaanoo defal lu la neex parce que ñoom ci li des da leen tënk ñun Sénégal nag ñu yore système éducatif boo xam ne fay war a tàggati Sénégal yi parce que Sénégal yi bu ñu bëggee bu ëppee ñu mel ni ñu bëgg a mel da leen di tàggat ci li ñu bëgg ñu mel te nit mënoo koo defar nekk jullit te teg alxuraan ni moo tax bu ñu ma woowee ci waxtaanu aar daara dama ciy kontaan te Sénégal ci dënk bu ñu bëggee suñu jafe-jafe ñi nekk suñu biir ci ak boor bu ñu ko mën a jëlee saafaraw dañuy jëlaat alxuraan teg ko palaasam jëlaat alxuraan teg ko palaasam mu jiitu suñuy doom parce que xale yi bu ñu nekkoon ci ñoom ku xool li xew ci réew ñi nga xam ne ñooy luubal alalu askan di def lu leen neex ñu leen di jiiñ ay franc-maçon ñuy sàcc alalu réew mi ñooñu koo ci xool lu ëpp ci ñoom alxuraan jiitul seen dër parce que alxuraan bu jiitul ci sa dër da ngay xam ne yow yàlla subhaanahu wa taala moo la sàkk te xam ne lépp loo fi def bu ëllëgee nag koy rendre ko kon nag ñu bu ñu gisee ñoom suñuy doom bañ a mel ni ñoom dañuy xeex ba alxuraan ñu dugal ko ci njàng mi nga ñuy xob kon nag lawal daara ci école bi ba nga xam ne am li ko war a jox te muy dërëm bu mag boo xam moom lañ koy xam ñu jox ko ba noppi nag dugal njàngum diine comme lañ ko waxtaane woon ca assise bu nga xam ne ñëpp a toppoon fekke ko ñu jàngale Sénégalais yi baaxul nan dugal diine ci biir njàngum Sénégal ñoom ñu bëgg koo wëlbati naan léegi dañuy moderniser daara yi alors que loolu da koy leeral fii ay naxe bàyyi képp la bu ñu bëggee defar Sénégal yi dañuy fekk fa Sénégal ñu lawal fa daara parce que ci koy daara moo mën a defar Sénégal yi waaye mënuñoo ko di daara lu mu def ñu jàpp ku nekk sa fi dañu école yi dañoo leen fàtte ci ndaw rek ci seen di leen yóbbu sax yenn saa yi